Yeah, Shawzy, Medza, Z-Boy. Nous sommes les chouchous du rap galsen. Le frère d'Arton, les chouchous du rap galsen. Fekk ñooy xandi di xew fii Z mooy master si game bi ba très bien ñoo xew fis jox leen ma mot de passe bi talent day fay ñoo koy taal fis xambu leen coow li ñu ruux fis seede lu baax suñu kase du xoosu talent la ñuy jaay seen xol du bon ngeen siisu ëpp leen doole wan leen ko alkaati Dubaay doore jarul ngeen ñoddi lu amul Z def teew bit si yëpp di ko topp ay cuune ngeen ak seen parole yu matul ay rappeuru góoti ngeen dese wuñ dudul joxe kuru make up kenn si ñoom dootul génn li may rap dafa weesu méttitu bañ kat sama dëkk man la ñu yaakaar maa leen di dunda si bay bi suñu dëkk ñun la ñu yaakaar ñoo leen di dundoo si bay bi li nga yow booy di nga yemme bëri ay noon di ko jàmme booy ma merda ay jër wax booy dama metti fokki biit ennemi biit jëru ñi na ñëpp leer teg si ma fi chef SKM bis rey la booy daal di jàlle la angi segi daal di jàlle le ngay tëgg tamo ni ko tëgg jëme mbese booy moo fi taxaw nii aga sukki te mu sukki la doo jàmm ak 6-9 ay sibé nga doomu tee ceebu doji mooy motivé ni nga boog doomu corriger teg lu tar di leen corriger ñaari rakk suñu it ñaari paaka seen pour bandi yëpp lañ noppaloo suñ dëkk ñun lañ yaakaar ñoo leen dundal si mbay mi suñ dëkk ñun lañ yaakaar ñoo leen dundal si mbay bi Shawzy ku moo si fitna sa carré day jeex dina jeex ba mel ni bu mbay pex fa grand di jal man foofu lay jeex tooy ba bare dong nangu cooli day jeex ku lay tere ne la maa koy tere ne la wan tara mera gauche droite tar na la jam sa MC kenn di leen tere génn lu ñu génn ma génne lu ko gën a jine ey laaj ma sa père ak sa mère sama neem dameeram day mel ni Eminem ceebu dëji ñoo may motivé jàpp sa rap ba di corriger bu saami génn fa ngeen cotiser welcome to back for ma size jàpp sa rap di fooy ni dice du ma ci tay te du ma ko bàyyi bu la métte ma cal ma sa xuuru bëy non non du ma sa waay diri xëcc diri bitch da koy xëcc diri xëcc diri Medza da koy xëcc diri xëcc diri Z-Boy da lay xëcc diri Fisto pomp li ma yàgg a gagné tax ma tijji ay compte ku ma gis ma daanu sa mère ma soppi xooñ rab bi dama tunda tegatu na du comp Z def teew bi ci yëpp di ko topp da nga ma fay sa xol yàlla daf ma tax ci peet lamba tudd jafe yaa ma gis di nga ma séebat Z du daw booy rab lu yéem seeni ruu di nga ngaan na gis góoti ñepp ci tout te ma xew ba fu ma romb fekki tàccu mën rab jafe mu def teew fekk seeni yóor ngeen xañu di xew may gën a fagaru yaa ni nga je l'ai contacté PD dans mon call nigale sa call maa ko dóor wàcc sa ko nigga maa ko doom te de segel juróo ko ñaari doom fekk lu tudd Jean wala doo fekk lu tudd Jean wala doo tàggo ju bëri ñaan passé doon jom ju bëri yaa koy may sa bopp bëri problème taxul nga ñàkk jot nekk booy taxul nga ñàkk jom lu bëgg yaay soobu si ba ngoon lu bëgg yaay soobu si ba ngoon da nga ñëw di bànneex nga sa paketaat ni nga yëpp booy da nga ñamataat dama rab booy daal di jaxal la da nga log booy i pubu fekk da nga log booy i pubu fekk maa fi cek booy ma ngay déglu di béy booy kësap mucc bon yow kësap Frère Dalton, le chouchou du rap galsen, le frère Dalton, le chouchou du rap galsen.